Nos camarades de Québec là, moi il a parlé de Kermassar. Moi je suis contrairement à lui là qui est de Point Amitié là, moi je suis de la banlieue, je suis de Pikine. D'accord. Et quand ils étaient bi ñu nekkee foofu di def seen manifestation Kermassar boobu. bi manifestation ba tase. rond-point Kermassar bu bees bi président defar. kenn jàllatu fa parce que dañuy saccager yépp. waaye yow mënoo fen rek. Cette violence-là, ça pose problème. Leneen li ma bëggoon fàtte. loolu du division de fausse nouvelle. Je suis désolé. loolu kenn division de fausse nouvelle. Bu la neexee nga ne division de fausse nouvelle. Je répète ce que j'ai dit. Division de fausse nouvelle. J'ai dit je reprends ce que j'ai dit. ma ne bi manifestation bi tase. violence ba am foofu. dafa jéggi dayoo. ba waa Kër Massar ñi dëkk ci suuf pomb. nee nañu foofu. Pastef du fa defati manifestation journaliste Sénégal yëpp kenn déggul loolu li ma ci bëggoon Sénégal yëpp kenn déggul loolu man maa gis parce que man fa laa dëkk. waay day duuli yow da ngay duuli. leneen li ma ci non bëggoon Kër Massar ak Pikine soriantoo la man Kër Massar laa dëkk te jour boobu man tous les dimanches damay dem Kër Massar ba meeting bi jeexee laa doogay ñibbi te foofu laa jaar en toute quiétude li fa gënoon remarqué li fay gën a remarqué sax mooy présence su gendarme yi donc foofu nit dafa sax dul am sañ-sañ naan ngay def dara gis nga suuf mu daaneel Pape après nga jël gis nga suuf point bi foofu les gosses dañuy jël seen i t-shirt yooyu di ko jaay di ko wékk les gens qui sont revenus ont tout raflé c'est très juridique ma tëj rek simplement rappeler que quand après le référendum comme il dit le président de la République a pris sa plume bind conseil constitutionnel ne leen je voudrais que mon mandat de 7 ans là rentre dans ce soit considéré comme ça. division de fausse nouvelle yi nga bëgg bëri de. comment ça ku ko bindu lool. su ko bindu lool. daf ko bind ni ko damay bëgg wàññi sama mandat bu 7 ans bi def ko 5 ans mais mosu ko bind ni ko mandat bi da nga ko bëgg dugal ci mandat yu bees yi non arrêtel. à ce que son mandat de soit réduit. qu'il fait ramené à 5 ans. à 5 ans pour que ça compte. non amul pour ko amul pour ko amul pour ko amul pour ko. pour que ça compte. amul pour ko. et le conseil génneel pour que bi. mais c'est évident si quelqu'un non bu génneel pour que bi rek. excusez-moi si quelqu'un vous dit il y a un mandat de 7 ans il y a un mandat de 5 ans si quelqu'un vous dit il y a un mandat de 7 ans d'accord et un de 5 ans président de la République bind conséquence leneen dama bëgg le mandat de 7 ans là ñu ramener ko à 5 c'est évident que c'est pour que ça compte du premier du second c'est évident c'est une évidence Pape yow yaay jël mais ce qui est intéressant même su fekkoon ne loolu la président Macky Sall bind même su fekkoon li wax ne loolu la bind faut jamais oublier que ni à la présidentielle de 2019 il a dit clairement je crois que c'était au mois de janvier que ni moom il ne peut pas être candidat en 2024 donc bu ko bindoon avant aussi ma nga waxal na ko boobu. gaay man damay laajte kii kan la kii nu mu tudd yéen waa ji dëgër na fi de kii kan la léegi li ngeen di def seetaloo leen si yàlla seetatoo leen si yonent bi seetatoo leen si leader politique ngay wax lu la neex di saaga ku la neex te dara du la ci fekk nit ñi di la seetaan tey loolu ñëpp reconnaître nañu loolu. bi Macky Sall naan on va déloger Ablaye Wade yaa ngi ànd ak moom bi Macky Sall naan Ablaye Wade dafa introduire ci réew mi ay mercenaires yaa ngi ànd ak moom Ibra. waaw c'était en 2011. waaw bi Macky Sall di wax naan je peux faire descendre 100 000 jeunes dans la rue boobu yaa ngi ànd ak moom. waaw 100 000 ah voilà. bi mu naan policier dañ leen a ko dama ne. ah voilà Ibra dama ne. bi mu wootee sur la TFM ne magistrat yi dañ leen a jox ay terrain moo tax ñu valider candidature Ablaye Wade. Ibra yaa ngi ànd ak moom. waaw xam nga kon. c'est-à-dire God have mercy upon us. waa ji xalaat leen guddi gi njëkk ci bàmmeel xalaat leen ko ku ko dul xalaat nag lu la neex defal li ngeen di def nii dara jaru ko dara alal jaru ko nguur jaru ko xalaat leen guddi gi njëkk ci bàmmeel. guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara
amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp la ñuy seet bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne sa gémmiñ gi sa tafsir bi mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñëw sa càngaay lii mooy sa këyit nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind. xam parcours am war nga jaaxle war nga tiit parce que dafa doon koo xam ne yàlla def na miin na tension miin na tension miin na xeex am na aussi miin na affaire stratégie d'organisation des stratégies d'organisation xaw na ko miin xaw na miin aussi planification opérationnelle donc doon na koo xam ne wax dëgg yàlla dafa doon combattant doon koo xam ne fépp fu mos a jaar ci Macky bi wane na ay preuves am wane na aussi ses preuves dans les capacités yi muy def pour organiser nit ñi mobiliser aussi nit ñi pour les pousser effectivement à l'action loolu moom itam enquête bi ak renseignement yi aussi wane na ko parce que moom wax na ne bi mu amee amee certificat la dem ci Macky bi mu demee dem na ci base yépp nag parce que base ba mos a nekk ci Macky bi wax tudd na ko def na fa liggéey bu nekk nag il a commencé par être cuisinier bi mu paree mu nekk di garder ba ci kanam mu nekk ci technique d'harcèlement des forces de sécurité ak de braquage ci kii bi ñu ko jàppee sax fekk nañ ci moom yàlla def na xaalis boo xam ne ay naira la ay xaalis Sierra Leonaise la ay dollars ay dalasi te yu yëpp wax na ne bi muy braqué ci tali yi la ko woon jël di ko indi wax na tam aussi ne bi ñu ko dàqee ba daw ko mine antipersonnel bi mu yoroon ak ay mine anti char yi mu yoroon ak fii mu ngi ko denc ci forêt Jabala c'est ça ci forêt Jabala donc li tax mu wax loolu c'est juste pour ñu cerner la personnalité de la personne jaar-jaaram ak li mu mën a def ak la menace qu'il peut constituer aussi. yow daal da ngay sol say super saaw fenn dal fenn simis fenn di wër rek di du rek. God have mercy upon us. xam naa ne góor laa loolu laa gëm loo xam mënuma ko alal jaraluma ko bu ma ko jaraloon du ma yegg si fii nguur jaraluma ko mënuma gënal sama ngor ko am na loo xam ni xel mënu ko waru ko xalaat en tout cas si man politique bi nag jaxasoo boo xam ne kenn wóolatul kenn waaye nag ña doon gore ñu ngi gore ba léegi loolu aussi ñu xam ko. gerte caaf gerte caaf gerte caaf gerte caaf gerte caaf gerte caaf moom it bun saaf doxankat ànd ak kabekat baax na ci gan yi gerte caaf moom it bun saaf doxankat ànd ak kabekat baax na ci gan yi gerte caaf moom it gerte caaf gerte caaf gerte caaf gerte caaf gerte caaf moom it gerte caaf gerte. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Sen cuune, sen ñàkk bën ak sen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen
gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar je vous remercie